ñoo nekk ci maqaama ya aminin yoo xam ne yu ñu wóolu la fi janaatin ca aljanna ya wa uyunin ak sewnde ya yalbasuuna ñu ngay woddoo min sundusin ci laala moom sundus la wa stabraqin sundus mooy baraaye bi nga xam ne dafa sew istabraq mooy diibaaj bi nga xam ne dafa tal muy baraaye bu tal rek ak bu woyof mooy sundus ak istabraq mutaqaabiliin ñi di way jàkkarloo kazalika naka noonu wa zawajnaahum ñu denc loo leen bi xuurin ci jigéen ñoo xam ne way weex lañu ay bët aynin ñi di way gëttu maanaam ñu dijj di ay bët te weexle ko yadduuna ña ngay woo fiyaa ca aljanna bi kulli faakitin bépp fuy téef aminin ñi di way wóolu laa yaduuquna duñu mos fiyaa ca aljanna almawta dee ilal mawtata lu may deega woon rek al ulaa guddaa ji jëkk waqaawam musal leen aadaabal jaxim mbugalam safara fadlan ngir ngëneel min rabbik mu bàyyee ko ci sa borom dalika loolu kat huwa moom alfawzu moo dik texe alazimu guddaay ji màgg fa innama yasarnaahu naka ñun yàlla ñoo jàppandal alquran ji bi lisaaniki ci sa lammiñ laallahum ndax ñoom yatadakkaroona ñu waaru fartaqib muñal te fuglu te xaar innahum ñoomin murtaqiboona way fuglu lañu way xaar lañu suratul jaasiyati moom it màkk la wàccee xaamim tanzilul kitaabi wàccuk téere bi mi laay bàyyi ko na ci yàlla al azizi ku daa ji not ci kàttanam al hakimi ku daa ji xarala inna fii samawaati naka nekk na ci binduk asamaan wala dëg suuf laayatin kawtéef lil muminin ñeel ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla wa fi xalqikum nekk na ci bind gim leen bind wa maa yabussu ak la dana tasaare ko min daabatin ci aji dox ci suuf laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuqinuuna danañu wóolu dajeeg seen borom waxtilaafi leyli wutale gi mu wutale bëccëg guddi gi wa naarek bëccëg wa ma ansala ak la wàccee na ko laaw yàlla min asamaay ci asamaan min risqin ci wërsëg fa axyaa mu dundal bii ci moom alarda suuf baada mawtihaa gannaaw ak deeyam wa tasrif riyaa ak soppi gi muy soppi ni ngelaw yi benn mu sedd wala mu tàng jóge ndeyjoor càmmooñ penku sow yépp la ayatin kawtéef la kenn xamul ngelaw lan moo ko wal ba muy ñëw kon kawtéefa ngoog li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun dañu am xel tilka loolu ayatullaahi mooy ak kawtéef yàlla natluwaa na nga koy jàngaale ki ci yow bil haqq ci dëgg kon nag fa bi ay hadisin ana ban waxtaanati baadulaahi gannaaw wu yàlla wa ayati yi ak kawtéefam yuminuuna la ñuy gëm bu fekkee weddi nañu bii bay na loolu waylun li kulli affaakin atiim lu ko tax a wàcc nadri ibnul xaaris li alquran wàcc ci moom bari na lool li wàcc ci moom ci aya alquran di ko jajj bari na waaye yàlla dogal na ne kuy texee di la moo tax ba tuubul nadri ibnul xaaris ab jula la woon day dem Iran di dellu si ku mën a jàng la mën naa liir bu demee mu jënd xissay seen film yooyu ay Rustum ak Bahraam ak yooyu bu ñëwee toog ci penc mag di ko liiral gaañi naan lii de la Muhammad di liir rek naan yàllaa ko yónni Nadir ibn al-Haris yàlla ne kookoy ku mën a fen ki moo tax mu ne wa waylun xurwa ca safara li kulli affaakin ñeel na bépp duudalaakoon atimin ku daa ji bakkaar yasma koo xam ne dana dégg ayatullaahi alquran yàlla tutla defi jàng ko ali ci moom su ma yassarru topp mu nuur rek mustakbiran mu rëy rëylu ka an lam yasmaaha daanaka déggu ko fa bashiru xamal ko bi aadaabin ci mbugal alimin mu daa ji metti wa iza alima bu xamee min ayatina ci suñu kawte cheyan dara ittaxasa mu jàpp ko usual mu di lu ñu yejji ulaayika ñooñu lawum ñeen la leen azabun mbugal muhinun mu daa ji doyadal leen min waraayim nekk na ci seen gannaaw jahannam safara wala yuxni du jëriñ anum ci ñoom maa kasaboo lépp lu ñu faggu cheyan tus wala mattaxadu du caagan la ñuy jàpp min doonillaahi awliyaa ñuy méngoo seen mbir wala um ñeen leen azabun mbugal azimun mu daa ji màgg haza alquran ji hudan njub la wala dina ñi nga xam ne ne kafaru we dinañ bi ayat rabbihim ci alquran yi seen borom lawum ñeen leen aadaabun mbugal moo xam ne min rijzin ma ngi bàyyeekoo ci xeetu mbugal
alimin moo xam ne aji métti la mu bàyyi na loolu mu ñëw ci ngëneelu yàlla ci doomu aadama te doomu aadama bu ko doon lim du ko mën a jeexal ndax ay ngëneel la yoo xam ne yu yaatu la moo tax mu ne allahu yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne saxara tàggan na mu lakum ñeel leen albaxra géej li tajriya ngir muy daw alfulku gaal fii ngir mu daw gaal gi fii ca géej ga bi amrihi kàttanam ak ndigalam wali tabtaxu ak ngeen di dugg ci gaal gi bay sàkku ji min fadlihi ci ngëneelam wa laalakum ndax yéen tashkuruna ngeen mën a sant yàlla wa saxara yàlla tàggat lakum ñeel leen maa fi samawaati li nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf jamian lépp mi nu bàyyee ko ci yàlla inna fi dalika nag aji nekk li ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaroon danañu xalaat kul waxal li lésina ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ yaxfiroo ñu balu ñu ñaan njëggal li lésina ñeel ñi nga xam ne laa yarjoona duñu yaakaar ayyaamallaahi xew-xew yàlla yi duñu yaakaar dajeg yàlla ci xew-xew yooyu li jisiya ngir fay yow man bés xaw man aw nit bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yëg si bone di fàggu ko loolu lañ yaakaarut man amila ku liggéey na saalihan jëf ju yiw fa li nafsi yi ñeel na boppam wa man asaa ku ñaawal na it jëf fa alayha boppam la koy def su ma turjauna def na delloo leen ila rabbikum ngeen jëm ci seen borom bay na loolu mu ñëw ci wattandikuloo bani israil wattandikuloo julit ñi ñu mel ni yahudiya ci ñàkk topp seen ab téere ñàkk topp seen ab yonent ñàkk jëfandikoo seen diine loolu lay wax ne wala qad aataynaa joxoon nañ bani israila alkitaaba téere ba wal xukma ak atte ba wa nubuwat ak yonent ga wa razaqnaahum ñu wërsëgal leen min tayibaati ca way teey yi wa fadalnaahum ñu gënal leen alal alamina ci bindeef yi wa aataynaahum ñu jox leen bayinaatin lay yu weex min al amri ci ndigal la fa maxtalafoo wuute wuñu illa min baadi ma jaahum lu may gannaaw bu dikkalee leen al ilmu xam-xam baxyan ngir réer baynum seen diggante inna rabbaka nak sa borom yaqdi day atte baynum seen diggante yowmal qiyaama fi maa kaanoo ci leen nekkoon yaxtalifoona di wuutee fii ci loolu ma jaal naaka yow it yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu def la ala shariatin nga nekk ci yoon nekk ci sharia min al amri ci digle ak tere fattabia toppal ndigalal yàlla li wala tattabi bul topp awa allazina bànneex yi ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu innahum ñoom lan yuxnu su fekkee topp nga leen day bu la yàlla jàppee ñoom lan yuxnoo duñu jëriñ an ka ci yow min laay ci yàlla cheyan tus way na daalimina naka way tooñ yi baadum leen ci ñoom awliyaawu baadin ñoom méngoo ñenn ñi wallahu yàlla waliyul muttaqin yàlla moo méngoo mbiri ñépp ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla haada lii may nettali basair ay xamle la dinaa si ñeel nit ñi wa hudan njub la wa rahmatun yërmande la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuqinuuna danañu wóolu dajeg yàlla am xasiba ndax dafa joortu la jëne ñi nga xam ne itaraxoo sakku nañu asayaati yu bon ya ndax dañoo joortu buñ ko joortoo kon ñu ñàkkam xel ñu joortu ñu def an najaalum ñu def leen kallazina ni ki ñi nga xam ne amunoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf asaliyaati farata yeeg naafila yi saawun aji yem la maa yaawum seen dund wa maatum seen dee bu fekkee li leen joortu saa kon bon na maa yaxkumoon li ñuy attee xalaq bind na laaw yàlla samawaati asmaan wala ard ak suuf bil xaqi ci dëgg wala tujza ak deefi faykul nafsin bépp bëkkan bi maa kasabat ci li mu faggu waxum ñoom laa yoddu la mën a defut tooñ leen ba lu waay am rek na xam ne moo ko liggéey amul kenn ku yàlla di tooñ ba jox la loo xam ne moomuloo ko wala am loo def mu ñàkk la ko jox bàyyi na loolu mu ñëw ci lenn ci seen jëf ju ñaaw ak seen ak pay yowmal qiyaama mu ne afarayta ndax dooma solo maa ñi taxada ku jàpp na ilaahu yàllam hawaahu muy bànneexam rek jël lu ko neex rek def ko mu nekk yàllam daldi jëlu la neex rek fal ko mu nekk sa yàlla benn yaa ko tabax wala yaa ko liggéey wala yaa ko defar wa adallahu réeral na ko ilaahu yàlla ala ilmin ànd ak xam-xam wa xatama yàlla moo kaste linkaañ ala samihi ci déggam
wa qalbi xolam wa jaala mu def ala basari ci gisam gishawatan muraay fa man yahdihi ana kan moo koy jubalati in baadillahi gannaaw yàlla afala tadakkaruuna xanaa du ngeen waaru wa qaalu ñu nga naan maa hiya dee ilaa xayaatuna lu mooy sun dund bi rek duniya bi ci bidaa ji jege ci àddina na mootu nu dee wa naxyaa nu dekkaat dekkiwaat déedéet wa maa yuhlikunaa du alak ñu ila daaru lu mooy jamono moom ku fi yàgg rek da nga dee waaye ku dee jeex nga waaye doo delsi waaye ñun kay nu dund nu dee nu dundaat déedéet wa maa yuhlikunaa ila daaru loolu la ñu gëm wa maa lahum yàlla ne ñeelu leen bi zalika ci wax jooju min ilmin amuñ ci benn xam-xam in hum den ñoom ilaa yadunnuuna lu mooy dañuy joortu wa ida tutla ndem def na jàngaalim ci ñoom ayatina suñu alquran bayinaatin mu nekk di aji leer maa kaana nekkul xujjatum seenu lay ila an qaala lu mooy ñu wax ni iitoo indi leen biyaa bàyyi naa suñu bàyyi in kuntum dem nekk ngeen saadiqin di way dëggu qul waxal ne allahu yàlla yuxyikum moo leen di dundal su ma yumiitukum mu rey leen su ma yajmaukum topp mu boole leen ilaa yawm alqiyaama laa rey ba dee sikk fii di nekk ci walakin waaye ak tanaas li gën a bëri ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñu walilaahi ñeel na yàlla mulku samawaati moomel ak asamaan wala dég suuf wa yawma taqumu bés bi taxaw saatu bés pénc yow may seen keroog yaxsuru lay perte almubtuluuna way yàq ya wa tara gis nga kulla ummatin bépp xeet jaasiyatan ma nga bóof ca kanam ay jëfam ak ci kanam ab yonentaam kulla ummatin tudaa def na ko woo ilaa kitaabiya jëm ci téeréem naan leen al yawma tey tujzawna def na fay leen maa kuntum li ngeen nekkoon ci àddina taamaloon di def ko ñu ne haasa lii de kitaabuna mooy suñ téere moom day waay yantiqu day wax rek aleykum ci yéen bi la àq ci dëgg téere bi day waay dëgg rek lay wax du sos du yokk du wàññi innaa ñun yàlla ku naa nekkoon nañ nastansixu di sotti maa kuntum lépp lu ngeen nekkoon taamaloon di def ko ñun ñoo ko doon sotti ci benn registre benn téere di ko garde fa amal léegi na ndaal ñi nga xam ne amunu gëm nañ yàlla wa amiloo ñu jëf alsaalihaat yi farata yeeg naafila yi fa yudxiluhum dana dugal leen rabbuhum seen borom fi rahmatihi ci yërmandem zalika loolu huwa moom alfawzu moo dik texe almubiinu guddaay ji biir wa ama alladina ndaal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ awalam takkun ñooñ day dañ leen di wax naan ndax nekkutoon ayat yi sama alquran tutla dee fi jàng ko aleykum ci yéen fastakbartum ngeen rëy rëylu wa kuntum ngeen nekk xawman diw nit mujrimin ñi di way def bakkaar wa iza qiila ndem waxeef na ne inna waadalaay naka delloo yàlla xaqun dëgg la bu saatu bis pencit laa rey ba déet sikk fiyaa ci dikkam kultum ngeen ne maa nadri ñun xamuñu ma saatu lan moo di bis penc ñun xamuñu ko inna dunnu naka déet ñuy joortu ilaa dannan lu muy njortu bu maa nax nu den ñun bi mustayqinin ñu di way ñuy wóolu loolu wa badaa feeñ lawum ñeel leen sayaati ma amiloo way ñaawi li liggéey nañ ko wa xaq wàcc biim ci ñoom maa kaano la ñu nekkoon yastasiuna di yejji ko wa qiila waxeef ne al yawma tey nag muy bés penc nan saakum ñu nit dañ leen di fay ndax yàlla du fàtte nan saakum dañ leen di fay kama nasiitum nag ngeen fàtte woon liqaa yawmikum day rek seen bés bi azab bi wa mawaakum seen takkuwaay naaru mooy safara wa maa lakum de di ñeel leen min naasiriin ci way dimbale daalikum loolu le seen li ko waral bi annakum ndax yéen ittaxastum jàppoon ngeen ci àddina ayaatillahi alquran yàlla huzuwan mu di lu ñuy yejji wa garatkum war leen alxayaatu dund bi adduniyaa bu daa ji jege fal yow ma tey nag laa yuxrajuuna defut génne leen minha ci safara wala hum deen ñoom it yustaatabuuna dee fi yedda leen te bàyyi leen yedda leen ba sottal baleen loolu duñ ko am bur ne kon ndem saar wi laqana ci ay kawtéef yàlla lu bari na mu ne ndem saar wi laqana ci yàlla génne na ci ay xéewalam yu bari yu mu jox nit ak gënal gu mu gënal doomu aadama ci yeneen xeet yi ndem saar wi lamboona di lim ay kawtéef ci kawnu bi ak i tegtal ci gox yi yu ñuy tegtaloo am ak yàlla nee na ndem saar wi saxaloon na ne ku liggéey lu baax danañ la fay ku liggéey lu bon danañ la mbugal ndem saar wi loolu yépp wax na ko
kon ci mujj gi kuy wax ay xéewal danga war a delloo njukkal ka doon joxe xéewal yi rawatina bu fekkee ki doon joxe xéewal yi mu yelloo tagg wu rafet yelloo melokaan wu tedd yelloo ñu jaamu ko bind asamaan bind suuf bind doomu aadama kooku mooy am kibriyaaw kooku moo am ak mag kooku jëmmam ja moo mat te sell lépp lu di wàññeeku sori ko kooku ak amam amul tàmbali ak mujjam amul fu muy jeex kooku moo sell ci gépp wàññeeku kooku mooy borom kibriyaaw tabaraka wa taala moo tax mu ne kon mu mottalee ay waxam loolu pour jox kooku njukkal ndax li nga xam ne moo am kibriyaaw yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam yàlla nee na ko waxal nit ñi ne alkibriyaawu ridaa yi man yàlla kibriyaawu muy rëy rëylu rëy ci boppam man yàlla sama mbubb la ku ma ci fekk nag ci sama mbubb su ma la ci fekkee nga xam te it ku ko natt mu ëpp ndax amul kenn kuy jéem a rëy rëylu lu may mbubb moom mu ëpp na la lu tax waxtu wi ngay def tabaxtur di rëy rëylu ci benn néeg ci genn kër ci benn réew ci benn dëkk ci genn kër ci benn néeg ci benn lal ci benn béréb fa nga naan tekk rekk nelaw fa doo mën a yëngu doo moomati ci sa bopp dara te it buñ la téye ñaari fan lekkuloo rëy ga dal di jeex yelwaan yi sax da nga ko mën yelwaan yi ma nga rëyoon da nga ko mën kon nag kon moom bu bëda la ëpp da nga koo yelloo wut te it boo lekkee loolu nga lekk bu ñu toogee fii balaa gën a ëllëg su génnul rek nga daal di bëgg a alku soo maree di bëgg a alku sooy naan doo mën a continuer naan sooy naan naanal rek bul baax léegi tey nga alku booy lekk lekkal bul baax léegi nga dal di alku kon yow sa lépp ak manki la kon rëy def laa warut koo xam ne sa njëlbeen toqante manuy la sëg muj médd kenn soxlawul ñu fab sànni ji gas ba mu xóor suul le moo xasawal nit ñi mu ne kon fan nga jëlee ak rëy rëylu waxtu wi nga nekkee ci sa digg doole foo toll mel na mbuusam tojalan ci sa kanam nga uuf ko foo dem yóbbaale ko mu ne kon kibriyaa warut la mu ne kon nañ delloo njukkal ki nga xam ne moom rek moo yelloo ak kibriyaaw loolu lay wax ne fa lillaahi ñeel na yàlla alhamdu cant rabbi samawaat kooku mooy borom asamaan wa rabbil ardi kooku mooy borom suuf wa rabbil alamin kookoy borom bindeefi mënoon na wax ne rabbi samawaati wal ardi yépp wa rabbi naas waaye bu ci nekk da koo indi rabbu ndax dañoo bokkul yàlla mooy rabbi samawaat mu di mbindeef mu nekk ci kaw ñu yenu ko te gisoo li ko yenu mu dim téeg moo xam ne du bënn du maxe du yàqu nga fekk ko fi bakko fi ñëpp fekk ko fi bàyyi ko fi xamoo kañ la te xamoo kañ lay jeex moo tax mu waxal ko ne mooy rabbu samawaat mu ber ko daal di ne wa rabbul ardi ndax su ko ba mbëstanoon da nga naan rek asamaan ak suuf te ku ne dafa am mbiram boppam mu ne la wa rabbul ardi waxoon naa la nen boobu di feey ci jaww fadaau la nihaayi boobu wa rabbul alamin mooy borom bindeef yëpp wala hoo ñeel na kooku alkibriyaawu ak réy réylu fi samawaati ci asamaan ndax mooy def mooy dindi ku def mu laaj la lu tax te moom li muy def kenn du ko laaj lu tax kooku am alkibriyaawu fi samawaati wal ard wa huwa yàlla al aziz mooy aji nag ci kattanam alxakim mooy aji xarala ci njëfteef allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim astaghfirullah allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اكشف عن الحجاب كما كشفت عن ذوي الألباب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا وزدنا ولا تنقصنا وأعتنا ولا تحرمنا واحفظنا
ولا تكلنا إلى غيرك خذ بأيدينا يا رحيم يا رحمن يحفظنا واحفظ بلادنا وعلماءنا وحكامنا اللهم احفظنا واحفظ بلادنا وعلماءنا وحكامنا أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم burne suratul ahqaafi saaru tundi beeñ ya al ahqaaf mooy tund yoo xam ne beeñ rek moo fa nekk saar wi Makka la wàccee mook ay moromam yëpp saar wi boo koy tënk da nga naan day wax ci saxal bennug yàlla dàqal koy bokkaale dëgëral na yonent bi yàllaa koy yónni lépp lu mu woote ci yàlla dëgg la tontu ñu doon wutalantal mbir ma ci alquran ak yonent ga defal yonent yi dalal xelam wax doom nu mu war a mel ci baayam mu léeb ay léeb ci mushrikoona yi wane it ne jinne itam omatu na jinne ci boppam duggoon nañ ci lislaam daldi saxal ne dekki am na saar wi mujjee nag ay lay biir yu cher yum jëlee ci jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp kuy woote jëmee ci yàlla loolu lay wax mu tàmbali ci saxal benn yàlla ak dàqal ko bokkaale xaamim tanzilul kitaabi wàccuk téere bi min laay bàyyeekoo na ci yàlla al aziz ku daay ji not ci kàttanam al hakim ku daay ji xarala maa xalaq naa binduñu samawaati asamaan yi wal ard ak suuf wa ma baynahuma li ci seen diggante illa bil xaqi lu muy ci dëgg waa ajalin ak dig musamman buñ tudd wala jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu amma unziru ci la waareef na leen ñoom mu'riduna amma unziru way dëddu lañu ca la nga xam ne ñu ngi leen cay waar ak ragalloo kul waxal ne araytum ndax du ngeen ma solo maa tad'uuna li ngeen di jaamu min dooni laahi ti duhut yàlla aroni wan leen ma maza lan xalaqu lañu bind min al ardi ci suuf am lahum ndax ñeel na yàlla yooyu shirkun ak bokkaale fi samawaati ci asamaan si bu fekkee loolu am na iitoo ni indi leen ma bi kitaabin ci benn téere bu ko bind min qabli haza bu jiitu bile manu leen ko aw asaratin ngeen jox ma benn jeexit min ilmin ci xam-xam in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ci li ngeen ne yàlla am na morom wa man adalu kan moo gën a réer mi ma yad'u kuy jaamu min dooni laay lu dul yàlla man koo xam ne laa yastajibu du wuyu la woo ñeel ko bu ko doon woo it ila yawm alqiyama wahum te ñoom gaafiluuna way sàgganee la ñu an duaayim ci seen woote ba kooku nga doon woo ak di ko jaamu te dul yàlla du la amal njariñ te moom sax yëgu ko woon wa ida xushira ndem fa ngeef na naa su nit ñi kaanoo ñu nekk lawum ñeeleen yéen ñi leen doon jaamu aadaan di noon wa kaanoo te nekk nañ sax kaafiriina di way weddi bi ibadatihim ci jaamu gi ngeen leen doon jaamu kon boye booy jaamu yàlla mi ko dut weddi mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo doon wut ay lënt ci yónneeku yónent bi loolu lay wax ne wa iza tutla ndem def na jàng alim ci ñoom ayatuna suñu alquran bayyinaatin mu nekk di aji bir qaala wax la dina ñi nga xam ne kafaroo weddina lil xaq ci dëgg gi lamma jaahum ba mu dikkalee leen luñ ca tontu haada lii day sexrun jabar la mubinun guddaa ji bir ñu daal dina lii day ak njabar la goo xam ne gu wóor la am yaquluun wala dañuy wax ne iftaraahu dudal na ko yàlla kul waxal ne in iftaraytuhu ndem dudal naa ko yàlla day baleen maag moom rek su ma jàppee fala tamlikuuna du ngeen moom lii ñeel ma min allahi ci yàlla cheyan dara wa huwa yàlla aalamu moo xam bi ma tufiduuna la da ngeen bëbb fii ci moom bëbb ci mbir mooy dugg ci ak mbooloo kafa doy na bi ci yàlla shahidan di aji seede bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen wa huwa yàlla algafuur mooy aji bale
arrahim mooy aji yërëm kul waxal ne su fekkee li ma ne yàlla ma yónni dafa yéemu ci yéen it day maa kuntu man nekkuma bidaan di aji sos ko mina rusuli ci yónent duut man la njëkk a yónni wa ma adri xawma it maa yufaalu la def naka def bii ci man wala bikum la yàlla nar a def ci man xawma ko li mu nar a def ci yéen it xawma ko man daal in attabiu den may topp illa ma yuxaa lu may la def na wax yu ko ilaye jëmee ci man wa ma ana den man illa nazirun lu may ma nekk di aji waare mu binun ku di aji bir jig waare kul waxal ne araytum du ngeen ma solo in kaana bu nekkee téere bi may jàng te ngeen weddi ko bu fekkee dem nañ ba mu wóor ne min indillahi ma nga bàyyee ko fa yàlla te yéen wa kafartum weddi ngeen bii ci téere bi te wa shahida seedi na shahidun aji seedi min bani israil ala misli ci kemam mooy bani israil yëpp ñooy seedi ne man maa yónente bi ñëw ci mujjug jamono fa amana te mu gëm yéen wastakbartum ngeen réeréelu ba weddi kon day réer ngeen te inna laa yàlla moom tooñ ngeen inna laa yàlla moom la yaadi du jubal alqawma nit ña azzalimin ñi di way tooñ wa qaala wax na lazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ li lazina ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ ñu ne waaye loolu muy woote du dara su baaxoon kenn duñu ci jiitu law kaana bu nekkoon loolu xayran di wiyu ma sabaquuna ilayhi duñ ñu fa jiitu waaw wa islam yaatadoo ndax jubuñu rek moo tax islam yaatadoo bi nga xam ne ñoom jubewuñ bi ci loolu rek moo tax ñu ne du wutu yiw ndax bu doonu yiw kenn du leen ci jiitu wante fa sa yaquluun xal sa nañoo wax ne haza lii de ifkun aw nar la muqaddimun wu daa ji yàgg wa min qabli yi lu ko jiitu woon it nekkoon na fa kitaabu Musa imaaman di ilimaan ji ñuy roy ci moom muy téere bu wàcc beneen wàccatiir di roy ci moom wa rahma muy yërmande wa haza lii nag kitaabun téere la musaddiqun boo xam ne aji dëggal li ko jiitu lisaanan waaye ma ngi ñëw ci lammiñ arabiyan wuy arab li yunzira ngir ñu waar lazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ wa bushra mu nekk mbég lil muhsinin ñeel ñi nga xam ne ñoo rafetal seen ak jaamu yàlla ina lazina naka ñi nga xam ne na qaalo wax nañ ne rabbuna suñu borom allahuma yàlla suma staqaamoo topp ñu jub ñooña bu ñuy dee falaa xawfu ndéer ragal alim di nekk ci ñoom wala hum den ñoom yaxzanoona ñuy tiit ulaayika ñooñu asxaabul jannati ñooy boromi aljanna xaalidin ñi di way sax fiyaa ci aljanna jazaan mbir mu nekk dig pay bi ma kaanoo ca la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko